jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi toppandi si Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga ànd xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun comme ni ñu ko waxee saa su nekk rek ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy séq ak Serigne Babacar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi j'aime yi partage yi ñu ngi leen di wax ne ngeen di gën a connecté comme ça ni ñu koy waxee rek saa su nekk. yeneen i waxtaan yu am solo ñu ngi koy waajal ak Serigne Babacar nga xamante ni bi dinañ ci mën a gën a développé ci njëriñ yoo xam ne day jëriñ jullit bi ci ay ñaan wala ci li nga xam ne mooy wàllu wér-gu-yaram sëñ Babacar ñu ngi lay nuyuwaat di amaat mbégte contentement bu baax a baax fas yéene seq ak yow waxtaan di lay nuyu di lay bàyyi nga nuyoo ko bokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan. aouzu billahi samil alim mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wala wa sallam di leen fay nuyoo di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar tey nag dañu am concept bu bees boo xam ne wala thème boo xam ne toujours dinañ ci baaxee ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu bokk internet yi nga xam ne ñoo ngi seetaan mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum rawxaan ku ne xam ne daanañ ci def sax ay waxtaan yoo xam ne yu daan jëriñ nit ki la mais yooyu xëy na dañ ko daan personnaliser waaye nag fi mu ne fas nañ yéene saa su nekk ñu ci andi waxtaan yoo xam ne yaakaar naa dina jëriñ ñi nga xamante ni bii mooy képp koo xamante ni mi ngi seetaan vidéo bi rek dina am njëriñ boo xamante ni bii dina la ko kii ñu nar a fas yéene waxtaanee ci lépp loo xam ne dafa jëm ci rawxaan ak julli rawxaan ak lépp loo xamante ni bii da koy xiir doomu aadama bi laataa ñu yegg si foofu yëpp tey bu ñuy wax rawxaan carrément nit ki bu ko bëggee xam moom mooy lan exactement. xam nga rawxaan bu ko waxee. nga xam ne français moom lay wax esprit angélique. moom lay wax esprit angélique. nga xam ne ba tey bokkul ak ange mooy malaayka. esprit angélique nag mooy rawxaan. ndax nit dafa am bi mu doone nit ba pare dafa am ruux. am xel. li nekk si diggante xel ak ruux nga xam ne moom lay assir. loolu mooy rawxaaniya nga xam ne tey ñi jaar ci tarbiya turu yàlla suñ koy door a tàmbalee jël dañeen gis ne suñu sikkaree sikkar bu njëkk sikkar bu nee bay bëgg ba tëdd laata ñuy nelaw dañuy sentir ne seen jëmm nelaw na mais mel ni ba léegi ñoo ngi xool wala ñoo ngi janneer nga xam ne dañuy nelaw gis na ñoom nelawuñu fekk boobu rawxaan yooyu mu ngi commencé am jëmm moo ngi commencé ñu ngi koy dundal branché ndax nit ki rawxaanee mën na bañ a dund su fekkee ne amul lu ko dundal mën na fee nekk nit ki di dund am xel am ruu di dund ba faatu te fekk rawxaaneem musul koo taal mu ngi mel tey sa téléphone bi am na application yoo xam ne mën nga yor téléphone bi jënd ko ba mu yàqu te doo ko utiliser te rawxaane doomu aadama mooy tax nit ki am barke. d'accord kon day aju ci nit ki ngir rawxaanam di mën a am di progresser en fait. waaw day aju ci nit ki. ngir rawxaanam mën a décoller. d'accord mën a yeewu mën a am njariñ ci moom ndax ñépp ku ne maanaam ni yàlla moo ñëwee nit ki daf ko jox xel boole ko ñaari jinne yoo xam ne daf leen wakil ci moom ak wakil tam ay malaaka ci moom ñu ne jinne bi day dégale lu bon jinne bi nekk droit day dégale lu baax benn jinne dégale lu bon ñu ne am na tam ñaari malaayika yoo xam ne kiraamal kaatibiin kii day bind lu baax kii day bind lu bon noonu la amee tam bu dee rawxaan moom bu baax rek moom amul bu bon. ok rawxaane bu ko déggee déedéet mooy loo xamante ne li koy yee ci nit ki comme tey dinañ waxtaan njariñu julli sax ak rawxaan julli nu mën a amee ñu amee solo ci rawxaan bu ko defee da ngay gis tey nit ki balaa sikkar tur yàlla sax dañ ko naan na nga julli ñaar ràkka ba pare soo paree nga door a sikkar tur bi wala ñu ne la tey boo même ba chargé tuub dañ naan da nga julli ñaar ràkka door a tuub ñu ne sax tey fi nit ki su jootee te si jot julli léegi la si jotee fa la gën a jegee boroomam. dëgg la kon da ngay gis ne maanaam julli lu gaaw la ci
maanaam may rawxaan yi doole bu dee itam ci wàllu wërsëg dangay xool yonente yu yàlla da ko wax ne waamur ahlaka bi salaati wastabir alayha la nas'aluka rizqan narzuqu rizquka ñun ñoo lay wërsëgal digalal sa ñoñ ñuy julli te muñ julli ndax julli dafa diis fi ne bu nit ki nootul bakkanam rek du mën a matal kii charte du mën a matal julli boo koo gis maanaam munta julli rek bakkanam moo diis maanaam rawxaane moo amul doole ndax rawxaane bakkan da koy noot d'accord rawxaan bakkan day noot rawxaan yi fi ne nit ki bu mu nekkee ca aalamul arwaax nga xam ne boobu loolu ñuy wax monde bii naasuut bii amagul ruu lu fa doon dund la léegi ruu day mel ni comme làmp niche bi ci biir mooy rawxaan tey làmp bu dee leeral rek rawxaan bi moo tax muy leeral ruux doomu aadama tey su fekkee ne mu ngi def ay tuyaaba ay baaxitu saalixaat ay maanaam yu baax maa ay sikkar ay naafila jàng alxuraan saraxe mu ngi duy rawxaan boobu maa rawxaanee boobu d'accord maanaam dundam day barkeel ndax dund nit ku barkeelul mooy nga dund ba dee maa nit ki dund ba dee te loolu ñu wax rawxaaniyaam maanaam dundalu ko d'accord loolu moo ñuy may sax nga baal ma ñu dugg ci différence entre ruux ak rawxaan ndax am ñu bari ñoo xam dañu jàpp ne benn la en fait waaw ruux ak rawxaan moom wax naa différence bi ruux day mel comme lampe bi rawxaan ndax ñëpp am nañu ruux ñu weddi yàlla ak ñi ko gëm yaa ngi may dégg ba ci kii yi sax man bàyyi may sax am nañu ruux ndax bu ñuy dee dund ruux moo tax ñuy dund waaye loolu ñu wax rawxaan amuñu ko rawxaan nit rek moo koy am ak jinne ñoom ñaar rek ñoo am rawxaan bu ko defee nit moom rawxaanam yu baax lay dundee yu baax moo koy dundal waaw ndax dañ ne inna bayna rajulu wa bayna shirk wal kufr tarku salaat maa li tàqalee jullit bi ak yéefar bi li tàqale nit ki mu nekk yéefar wala bokkaalekatu yàlla mooy bàyyi julli kon julli mooy tax rawxaane nit mooy première ndax mooy azamul ibaadaat mooy première chose bi nga xam ne nit ki ëllëgee moom lañ koy njëkk a laaj bu julli gi baaxee mu jàll su jàllul baax te fi ne julli googu ni mu baaxee ci texeel nit ki noonu la baaxee ci rawxaan yi am ndax fi ne bëri na tey nit sax di jël tur du ko wedd ngir wërsëgam yokk fekk bu doon naafile guddi moo gën a gaaw ci moom comprendre nga ok fi ne wërsëg sax ci boppam maanaam jullee ci gën a gaaw ndax julli fi ne nit ki lu rawxaaneem gën a am doole barkeem gën a yokk wërsëgam gën a yokk ok kon bu ma la déggee yu baax yooyu nit ki def day may doole may doole rawxaan bi te su ko mayee doole dina ko développer loo xamante bi ay wërsëg la ak yu yooyu yëpp comme ça mu mën ko ñëw ndax barke dafa mboolem njariñ d'accord barke bu ñu nee barke ndax rawxaan yi li muy tekki mooy barke te rawxaan yi ci ruuxu doomu aadama bi moo lay aju ndax nee naa nit ak dina rek ñu am rawxaan mboolem li yàlla bind yëpp am na ruu ndax moo tax muy dund d'accord waaye rawxaanee googu maanaam nit ki mën a judd mu nekk ci moom te du ko activer maanaam du actif daal d'accord day mel nga am sa téléphone rek am application yi may utiliser wu benn application wala sax defoo ko mise à jour wala activé woo ko bu ko defee am nga téléphone am nga puce yaa ngi mën a wuyu di woote waaye am na application yoo xam ne maanaam ba keroog téléphone bi yàqu du am njariñ si yow. d'accord kon xaj na kon xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi jàmbat yenn yoo xamante ni bi dafa nekk ci ñoom xaj na wërsëg bu gàtt wala nangam kon xaj na dañoo tàggatul seen rawxaan ba nga xamante ni mën na leen di dimbale ci côté yooyu mais bu ñu defoon loolu rek xaj na buntu yi ba dina ubbeeku bu ma la déggee. xam nga nit dana sàggan. su ma rana asfal saafilin
nit dana sàggan ba bàyyi ma ba mel ni bàyyi ma wala bàyyi ma gën koo kawe laa xam ne saan fi ahsani taqwiim nit tam dana jëf yu baax ba kawe dëgg la ci lan ahsani taqwiim gën ngaa rafet nekkin ak jëf ak sàmmonteeg lu lay jariñ d'accord ñu jeexalee fii rawxaan est-ce que dafa nekk loo xam ne dafay am lu muy bëgg am lu muy bañ comme ni nga ko waxee sànq yaa ngi koy wax ne xaj na war na nit ki war na ko mën a tàggat mu yee ko ba mu kii ci moom da ngay dégg léegi wolof di wax naan sama rawaan bëggul nangam est-ce que loolu ça existe ou bien parce que dégg wolof ne man sama rawaan bëggul nangam boo ma defee nangam sama rawaan bëgg est-ce que rawaan day manifester wu noonu ci nit di bëgg dara di bañ dara wala moom dafa nekk côté boo xam ne c'est positif d'une manière générale. c'est que rawxaan nit dañ koy jaawale ak rab. ok maanaam am na ñoo xam ne seen rab la ñuy bëgg am yu ñu koy tàmmal. di ko bëgguloo seen rab di leen conditionné mais rawxaan moom li yàlla sant yonent bi ci jaam ñi. yonent bi jottale ko ci jaam ñi. jaam ñi jot ko. maanaam moom loolu moo baax ci moom. d'accord waaw loolu sa maanaam tey fonk julli. fonk sikkar. fonk jàng alxuraan fonk saraxe fonk def baaxeet saalixaat moytandiku njaaloo moytandiku lor moytandiku xet gu bon maanaam yooyu fi ne ba ci am cigarette sax fi ne malaaka kii maanaam rawxaan yi bëgg ko le fait que nit ki di gën a def yu bon yooyu rek waaw rawxaan bi day gën a faible xam nga ni tey dana jëflanteeg jinne ba am loo ñu xarin léegi day jàpp ne loolu rawxaan fekk loolu du rawxaan mën na ko sax dikkee rawxaan d'accord mais rawxaan du luy am melo maanaam mooy assir mooy loo xam ne maanaam diggante xel la nekk ak ruu d'accord waaw d'accord moom du impacter dara ci dundu doomu aadama gi ci ay jikkoom ak ay yooyu noonu comme ça ankay nit ki bu rawxaanee amee doole da koy jomm loolu def lu bon d'accord da koy soril yenn mooy yàlla yi da koy soril bokkaale da koy soril rëy da koy soril mboolem jikko yi nga xamante ne day soril nit ki yàlla bu sa rawxaan yi amee doole dafay barkeel sa dund barkeel sa jëmm barkeel say mbir fi ne nit dana nekk di sàggan bu dajee koo xam ne rawxaaneem da am doole su ko joxee ndigal ci astafurlaa sax astafurlaa bi day am doole ci moom ba da koy jariñ ba nga xam ne ba mu toogee xëy rek ne day yor astafurlaa du ko liggéey du yem bu ko diggalee salaatu ala nabi dana am doole ci moom ba parce que ki ko jox rawxaaneem mu am doole d'accord waaw maa rawxaaneem mu am doole d'accord am na solo bu baax a baax sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax xam naa ne ci ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan dañuy fas yéene saa su nekk ñu jël benn thème boo xam ne dañ ko jël ci rawxaan noonu ngeen di deseek ñun rek incha allah dinañ indiwaat yeneen waxtaan yoo xam sëñ Babacar dina ko seq ak ñun mu jëm ci rawxaan ndax lii lay taay la woon rek bu soobee yàlla dañ ci indiwaat yeneen yoo xamante ne sëñ Babacar dina ci gën a ànd ak yéen ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant noonu la ñuy gërëmee sëñ Babacar mi nga xam ne moo àndoon ak ñun ci waxtaan bi di leen dig daje suñu yeneen i waxtaan rek